mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq si ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi yal na yàlla fukki seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw lii bépp néew jullit yàlla moo am yërmande yal na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours rek ak mbégte ginnaaw bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen tey nag ma toog ak ki nga xamante ni nii mooy rabu yëmbal xaw ma mooy seytaane yëmbal bi xaw ma mooy dofu yëmbal bi xaw ma mooy champion yëmbal bi man daal xaw ma ban la ci waaye bëri na ci ay tur ndax kenn ku nekk ak li muy àndee ak yéen ayca ñu war a daje fële nga xamante ni mooy arène nationale journée Ama Dia le 21 bu wàccee jàkkaarloog Siteu Faramareen tey nag Siteu nee na dafa dogu xaru ne tey jii 4 combats 4 défaites waaye 5e combat am bi tey jii mënul wax ba du jaar ci kaw pare na ko parewu ko ñu waxtaanee ko mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay Fouss ginnaaw bañ sant yàlla julli si yéen a sant suñuy ñaari waaju waaw di gërëm waa yëmbal yëpp waaw ak fii ñu nekk suñu papa Omar Ndiaye waaw mooy atelier terre bi ay sinu yëpp ñu ngi leen di gërëm fii yëmbal la man saa may entraînement fii laay jaar si buntu Faraaj ñuy ay nit ñu baax depuis mbapat la woon man ak ñoom sinu mii du ma bàyyi ma fenn samay mbapat ak yëpp da ko doon fekkee waaw atelier bi tamit ñu leen ñaanal jàmm ñoom ñoo ñuy ñawal ak lépp waaw lu ñu bëgg fii si atelier bi tamit dañuy ñëw ñun ñu kaaleel ñu jëlee la machine ñu ñawal la waaw suñu papa Omar Ndiaye mii ñu ngi koy ñaanal jàmm yàlla bàyyi ko fi waaw ba lu mu bëgg si atelier bi yàlla defal ko si jàmm ndax ñun fii nii lu ñu neex lañ fiy def waaw atelier bi su ma fi rombee entraînement sax fii laay taxaw waxtaan bu heure bu ma neex ma dem sama yoon ñuy ay nit ñu baax sinu tamit duñ ko bàyyi ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax Oustaz Modou Fall këram a ngi nii waaw saa may entraînement këram a ngi nii nga jaaxal ñun foofu fii la ñuy jaar ay rakkam yëpp ak ay magam fii laa la ñu romb waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm baax di gërëm waa Yëmbal waa Casamance Free Life 2e étage bu ma dëkk waaw di gërëm suñu waa dëkk Morola kër Mbir Daaru Alpha Kassa waaw kër Daado ñun ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm waaw. xanaa jommi na de ndax bi mu la daan topp loolu tax mu bàyyi la xanaa bi mu la daan topp mbapat moom da ngaa taqe woon waaye léegi moom da nga si jaar. kan la. kan nga wax. Sinu waaw si la non ba léegi mu may topp Sinu moom da nga siy dal waaw bu la neexee dama siy dal mais làmb kenn laajuwul ku si dal ku daan la ñuy laaj waaw moom xam na moom ñii xam nañ ma depuis mbapat Sinu mi du ma bàyyi ma fi waaw mbapat fii dama ko tëj waaw ba tey mais maa ngi bëri di daan ku xamul dara di daan kay baax na waaw. ngay waaj sa diggante ki nga xamante ne ni mooy Siteu Faramareen lan moo yàq sa combat ak Mass Bantamba lan moo yàq sa combat ak Malick Ndiaye 37 fu yooyu yëpp taxawoon na fi ci diir bu gàtt. waaw Malick Ndiaye suñ combat moo njëkk a taxaw yaa may dégg ñu dem ba si biir promoteur am benn jam ñu ngi koy ñaanal mu génn si combat ba am ñu jël Mass jox ma ko gaamee gaa yi suñ demee xool làmb baaxul dañuy bëgg di indi ay métit ak yooyu dem yàq suñu làmb. daa ruux làmb. làmb ji moo xurut parce que Sénégal yëpp seetaan nañu moo taxaw fu ne lu ne mu wax ko làmb ji de 2 semaines mu ni loos bi day met ni da ngay tëdd sax sa loos yi met waaw moom moo bëgguta woon bëre mu yàq làmb ji Siteu Faramareen ni mën a moom du combat waruñu woon bëre quoi moo tax du yoonu làmb maa xam mën si lépp maa xam doole maa xaraw si làmb mais tamit du ma toog fii di année balance wala ma desel promoteur bi xaar muy jàppaat beneen date il faut que ma bëre journée bu mu jeex mu wàcc ma moo tax ma jël ko quoi. loolu moo la boolee ki Siteu Faramareen. waaw loolu kese moo ñu booy mais nekkul cadre làmb cadre dara maanaam moom du combat quoi. nga ci gaalu Samba Law. waaw xam naa ko parce que combat bi risque la ni ma ko jëlee nii risque la si man du risque si moom risque la si man waaw parce que man maay favori quoi làmb boo nekk favori day métti instant yi ñun man la ñuy jox favori ñëpp man la ñuy jox lépp daal moo tax day métti waaye làmb ji bañu ma si sax ba daw ba làmb ji jeex waaw. boo dawul dee ndax nee na tey kenn mënu koo teree am. waaw déggoo lu ma la làmb ji déggoo lu ma la daanu rek laa si bañ parce que làmb ji risque la damay toujours boobu dama war a tàggu promoteur
incha allah moo tax làmb ji mooy gën a métti sama làmb yi maa ngi koy sóoraale bu baax te nekkul mbër bu may xeeb quoi non non man waruma ko xeeb si làmb ji parce que làmb ji day métti si man maa ngi koy sóoraale bu baax. amagul chance rek waaye mbër kaan. waa dara mbër kaamil la fii ñëpp ay mbër lañ te koo fi jël da ngay pare mu dem pare yàlla nag mooy maye ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam rek incha allah. yaakaar nga combat boobu nag. man dinaa bëri ji te duma yaakaar ndam yàlla mooy maye rek mais man su may bëri ji moom xam naa ne moom kooku dégg la moo moom du cadre làmb du dara bokkuñu si dara waaw yàlla nag moo yor ay mbiram quoi même bu dul defet man ak ñooñu du yoonu làmb te kii su ma bëree moom ba pare su ma ko daanee gaa nañ ma génnee si comédie yi quoi waaw incha allah loolu laa bëgg. fii ngay finaliser ak. fii laay tàggoog ñoom si combat bi incha allah bu ko yàlla dogalee fii laay tàggoog comédien quoi ndax man nekkuma comédien man mbër laa damaa ñëw di wax nit ñi di ree mais ku seetaan samay combat xam ne man duma comédien waaw te làmb ji laay tàggoog comédien yi quoi waaw ndax dama see sonn mënu ma nekk si cour bii rek di bëreeg ay comédien jëmal déwén waaw man samay mbokk daa am luñ bëgg quoi waaw. Ama Dia fi mu nekk nii xaw ma kan ngay nguus wala si xelu kan nga bëgg a dox mais wax dëgg yàlla Bou Siteu yéen ñaar faaw ngeen laale xaw ma nag. non déggoo la ma la wax waxuma la ay Bou Siteu de. Bou Siteu nee nañ mooy papa. mooy papa waaw bu nekkee papa comédien tamit daanagul moom du daan dañ koy daan rek waaw papa comédien yaay nii waaw man maay papa comédien te incha allah laa ma ji su ma si génnee laa la wax nañ ma génnee si comédien yi yéegal ma si mbër yi quoi. mbër yi si kaw parce que man samay supporter instant ñoom ñu ngi kaas nee na man naa bàyyi comédien yi bëre ay mbër gars yi ñoo ma dugal si comédien yi de man du ma comédien de waaw si mbër yi laa bëgg a dem su ma bëree bii laay pare si comédien yi quoi. mais bii nan nga ko war a mën a aborder Ama Dia ki ngay bëreel maanaam moo la sut rallonge te gis naa ko entraînement yi respecté na. waaw man du ma entraîné kii pourtant mbër bi taxul may entraînement bu doon moom rek du ma entraîné. loo tax nga bàyyi. si la non entraînement yi instant yi nekkaguma si damay baaba des laa ma des une semaine 3 jours a si des mu laa ma des 8 jours a si des waaw 4 jours su ma ko entraîné incha allah daal. état bi gisoon bi passé nii gisuñu ko de. waaw parce que damay wàññi poids moo tax parce que ki may dajeel nii dafa oyof diisul de ki may bëreel nii bu ma diisee du ma arrangé waaw parce que yàq ak der la quoi. waaw yàq ak der la booy bëree ku oyof da ngay wàññi sa poids mais munoo bëree ku oyof di bëgg a jël poids quoi day métti waaw moo tax maanaam moom laa ma ji warul yàqu quoi non non. Ama Dia tey moo tëgg sax. waaw moo ko tëgg combat bi moom tëgg bi sax neexu ko man moom neexu ko parce que day ànd ak pression waaw di ko wax làmb ji amul pression amul dara arbitre bu soufflé ma am si kawam dañ koy jàpp foofu yara rek dem foofu leen kala waaw kan mooy am sa turandoo da doo far waaw mais moo ko loolu munul nekk yow mii sax am na ñoo faral yow doo ko wax nag waaw déedéet man boo faralul si gàcce ngay dëkk waaw parce que ki ngay faral moo xam naa ne moom li yàlla xam te waaw. Ama Dia ñu gis ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa ak Ada Fass Junior ñu amoon ndogal bu dal seen kaw gis nga li nga xamante ni mooy seen procès yi seen ñaari procès yëpp dañ koo renvoyé lan ngay wax. waaw ñun yombal lañ dëkk Ada Fass ak Talfa mooy li may wax rek dañ leen di ñaanal yàlla génnee leen parce que loolu neexul kenn. même buñ dëkkul woon sax neexul kenn ndax bu ma demee keroog tribunal ba maanaam ñi ma fa fekk dëkkuñu sax yëmbal xaaj bi yëpp dëkkuñu yëmbal ñii fu ne la ñuy jóge journaliste yi feesa del loolu rek ñun policiers yi dañ leen di ñaan rek ñu teggi loolu quoi parce que Ada Fass Talfa suñuy rakk la nekk si làmb di neexal làmb te booy ay xale lañ quoi xamuñu dara su dëgg neexee quoi mën nañ juum nag mais dañ leen wax bu leen ci yàlla génne après ñu xoolaat seen boobu daal lii bañ a amati quoi ñu invité ko te ñun am nañ ay nit te boo leen waxee ñoom dañuy Ada Fass moom ngay gis bi yàlla xam ne suñ dajee du si gi xool bu may wax ak moom maanaam mun nga ko gis si rythme mais yàlla xam ne dem naa seen kër parce que maamam man maay mburam moom maamam man heure bu ma gisee day xaqate damay dem ba néegam toog kon Ada Fass ñëw naa fa 1000 fois buy waxaa man du si kon du nit ku bon quoi gars yi policiers dañ leen di ñaan Ada Fass ni ngeen maanaam image yi ñu xool si moom melu noonu man xam naa ko bu baax te dem naa gàllem demati fa ay magam damay yaayam sama xarit la yaayam heure bu may dem combat Ada Fass billaahi moo may jox paas yàlla moo ma tiim man du ma fekk
combat am bii passé yaa moo yëkkati 5000 ne ma jënd essence nga dem essence ma jënd essence kon ñooñu suñu amee naqar ñu dañ ko war a bokk ñoom te maa leen di ñaanal sama xol laa ko tibi yàlla na leen yàlla génnee te bu leen yàlla génnee fii nii yàlla buñ duggaat ci lii waaw loolu lañ leen di ñaanal incha allah. sa combat policier yi dinañ. police ni ñuy ñëwee si xale. non man moo wax dëgg yàlla musuma bëre police gaare sama buntu kër. kon da ngaa siis ba siis. waaye police buñ fa ñëwee dañ lay sonal rek dañuy añ foofu bugg a demaat bu lii man esa suñu waa koñ sa lamb ji dañoo grève si man waaw parce que nee na man du ma toog lamb yi duñ ñëw te buñ ñëwee si buntu kër gi la ñuy taxaw kenn du dugg si kër gi kenn du dem esaat loolu seen problème la man yoruma xaalis ku grève yaa grève sa grève bopp man waa yëmbal laay bëreel mais suñu waa koñ tamit taxuñu moom ma ko waaw man ba may bëre dugguma si lamb ne damay toogu añ wala kenn promoteur joxuma avant ne ma toogu si añ waaw kon su ma yorul du ma toog yëmbal autorité yi jàppale wuñ waaw man yoruma xaalis kuy grève ngir man nag yow loo sa problème la mais man yoruma xaalis bu ma toogee añ tooguma tey tooguma suba bu yeboo ñëpp mere ma ndax yoruma xaalis. ñu gis li nga xam ne mooy claf bi Gaston di tëgg gis nga xale yi macha allah ñu ngi ciy def lu doy waar bii di ñëw dañ la see bëgg a boole. kalaaf yan la waaw léegi lañ ma bëgg a boole si. ci claf ban kalaaf la fan. ñoom Eumeu Junior ñoom Sey Jam. non man yeegaguma foofu. mooy àggaguma fa gisoo Sey Jàmbaar moo si gën a nekk xale te dugal. waaw Sey Jàmbaar bu si nekkee xale tamit moo ma mën waaw nag may dugal samay morom mais ñooñu yeegaguma foofu man damay nag non kala am na morom parce que bu ñu bañ demee ba maam Mor lan moo tax ñu dugal ko si daa xam ne ñooñu ay catégorie lan moo tax ñu dugal ko si bokk si woon waaw mais duñu xool ñooñu di ma fa dugal man loolu du ma ko nangu waaw man yeegaguma foofu man samay morom laay bëreel. da nga nar a daw. waaye saa waaye man ba may dugg si làmb dugguma si pour xaru man sama bakkan bii du pour làmb du ma ko tay la sax si làmb man damay bëre nii man nekkuma sax mbër man nekkuma sax mbër. xew ak a xew MMA bi ak a xew xale yaa ngi ciy lekk. waaw xale yi ñi si tollool ñooñu doole man amaguma fa morom bu ma fa amee morom la dinaa ko bëri incha allah. affaire yi du morom affaire yi gëm-gëm la entraîné soo demee kuñ la jox nga wane jom wane fulla wane fayda génn si lekk sa xaalis. sa waay mun ngaa am jom entraîné boo demee ñu duma la loolu du si dara loolu jotewul ak am entraînement dara. waxtaanaguñ see. non man boobu waxtaanaguñ see man ku si wax man tamit dama lay wax lu leer lu ma munul du ma ko def du ma bëre ku ma bu doole waaw ndax man aw ma doole waaw man moom su ma fay dem lu leer moo fay yóbbu ko waaw xaalis boo xam ne da nga koy jël ba pare ay bakkan di si des moom jarul jël waaw. am gëj nañ kaa gis. mu ngi fi mu ngi si jàmm man maa fi nekkul woon rek waaw mu ngi si jàmm mu ngi kër. ay chers ngay tàggatoo. waaw maa ngi woo waayu mbër yëpp di leen woowaat si làmb ji bu baax a baax di leen waa amay seen doom la rek ñu ñëw jàpp si combat bi waaw ku ma bëgg a jàppale buñ ma toppee ay añ ko waaw ñoom buñ may jàppale dañ ma jàppale te yàlla tax suñu waa koñ sonal nañ ma si ay affaire añ da ngay romb sax ay booy ndaw naan la ay añ añ damaa sonn si ay affaire añ. tax na nga war a togg añ nit ñi noonu. man damaa yor te bii lañ may bàyyi nag midi ma génn dem esaan añ amu fi ku bugguloo añee nga dem seen kër añ ba fa bari ñëw loolu kafuma si waaw maa leen woo ñëpp ku may topp nag ma topp te yàlla tax bëgg ma mais du ay añ lañ may toppee ko waa maa leen ñaanal jàmm di woo waa yëmbal yëpp di lamb seen làmb la amaji seen doom la seen mbër la man Kaajaba fu ma dëkkee esaan yi ñun ñaar kese lañ man ak ñett lañ sax man ak bébé ñoo fa ne bébé baal moo si bëri ak beneen booy Ablaye ñun ñetti mbër yooyu ñoo fa ne te man maa seen mag waaw ñun ñett ñoo fa ne te bébé day bëri si jour bi bébé mais waaw ñoom nañ dem gaala bébé añ fa dooga ñëw suñ kër bébé day bëri su ko kuy añ nga dem añee foofu man yoruma xaalis. ay supporteru bébé di añ si regroupement bébé yow nga bëgg say supporter man samay supporter ñëpp laay yebal foofu ñu añ fa buñ paree ñu ñëw gaale dem ku ko munul nga toog dañ dem gaale bébé añee fa bébé day toog man tooguma loolu day leer pour ñoom ñëpp ñu xam ko maa leen ñaanal jaam di gërëm ñëpp waaye mba yëpp di leen waa si la suñu waa dëkk ngeen daaru alfa ñëpp maa leen waa si la waaw incha allah. Aïcha mi ngi noonu jërë ngeen jëf ñu ngi leen di kontaane bu baax waaye supporteru bébé yi am nañ problème de parce que xam naa ni tey jii seen làmb du ngeen suur da ngeen di am fulla rek yéen tamit 11h fekk leen esat Aïcha jërë ngeen jëf